boo yoree paasu fanweeri nit bu la neexee yóbbaale ñaari nit Sëriñ Tuubaa nee na man rek maa liggéey passeport àjjana ndax maa xam li xew ci yoon wi moo xam li xew ci yoon wi passeport àjjana ana mooy ban jawatullah bi kitaabihi illa duxuli jannatuhu Sëriñ Tuubaa ko wax ci biir jawartu dafay dem ba mu yàgg mu naan Sëriñ Tuubaa ni inna allazi min al ilahi hustu xaaba anil kawni wa fihi fustu giñ naa ci yàlla ni làq naa ci yàlla loo xamante ni jomm na doomu adama di ko xam ku dul maag yàlla xam nga li Sëriñ Tuubaa yor nit ñi xamuñ ko kon nag sëñ bi dafa mel ni sëñ Ousmane xam naa waxtu wi dem na waaye danañ tënkaat tuuti sëriñ bi dafa wax ni Sëriñ Tuubaa dafa wax ni yàlla dimbali na ma ba nga xam ni Makkatal Mukarrama la jullit yëpp yaakaar ak Madinatul Munawwara waaye Sëriñ Tuubaa nee na su fekkente ni bii sa xol bii man nekkuma ci man xarim da nga maa bañ te muy dëgg ci yow Sëriñ Tuubaa nee na jarul ngay siyaare ji ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko lu tax mu ne boo demee de tawaaf Kaaba ga yàlla du la gërëm Rasulullah du la gërëm boo demee ci Madina mun a war de siyaar njool Màkka da lay won ginnaaw ñu ne ko bind ko li ma wax du samay wax waxi Sëriñ Tuubaa rek la Sayxul Xadim ni tawaafu kulli man alayya ankara indal ilahi wa nabi lam yuskara nee na tawaafu kulli man alayya ankara ñëpp nag la wax kulli man alayya ankara nee na booy tawaaf Kaaba ga te bëggoo ma ko comment doon indal ilahi ca yàlla kenn du la wuyu wa nabi ci yant yàlla Muhammad nee na lam yuskara kenn du la wuyu ñu ne ko tax mu ni boo ma weddi rek weddi nga la ngay fekki al mustamadu la indi min al quran wa sunna daf ni yàlla inni daifun illa jadwaaka muftaxirun fajut li yàlla yowma bil mafrudi wa sunnani Sëñ Tuubaa ni yàlla inni daifun man de ko lompañ laa waaye muftaxirun ko soxla woo laa illa jadwaaka jëm sa tab bi yow yàlla ni ko loo soxla ci man bu ko neexoon ñaan alal ma bi leneen mu ni ko fajut li yàlla yowma bil mafrudi wa sunnani tabeel ci man mu mën a taxawee farata yàlla sunnas rasulillahi yàlla ni ko sunnas rasulillahi ak sama farata man yàlla taxawal na la ci digg bi dootu ko génn mukk mu dawal xalimaam ci xataaba xal bi yàlla ma daal ni moom Sëñ Tuubaa wal xalbu muxtaribun wal joodu muntasibun wal xarbu muntaxibun wal joodu muntasibun fil fardi wa sunnani Sëñ Tuubaa ni wal xalbu muxtaribun wal joodu muntakibun wal jismu muntasibun fil fardi wa sunnani Sëñ Tuubaa ni Sëñ Tuubaa ni man sama jëmm ak sama xol lépp ngi samp ci benn barab ñu ne ban barab mu ne fil fardi wa sunnani ci diggante fardas yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te diggante boobu ku ci xas ba taxaw te mënatoo génn ci benn diggante yàlla dimbali na la liñ doon bañ nag am na lan lañ doon bañ bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi ñibbisi bi mu jógee ci géej gi nag dafa fekk góor gu baax ku ñuy wax Sëriñ Mañaaw Silla Sëñ Tuubaa mu yëg moom ni ko Mañaaw mu ne ko Silla ngaar yi mu ne ko mbaa bi ma demee ci géej gi tukki di liggéey njool màkk mbaa tuumaal leen alxuraan sama ginnaaw xam nañu tuumaal nañ ko balay sa Sëñ Mañaaw Silla ni ko kàngaa fure laa du ma fen Mbàkke bi nga demee ci géej gi daan nañ def léeg-léeg ñu dajeeg àjjuma jàng alxuraan kaamil yu takku ñaan ci barkeb alxuraanul karim yàlla na nga suuf ci géej gi dini lekk la Sëñ Tuubaa fi tas ni ko Mañaaw loolu lu nga jublu woon mu ne ko Mbàkke xam ni boo ñibbisee dootuñu am mbooloo ndax sëriñ daa fiir Sëñ Tuubaa ni ko Mañaaw mu ne ko Silla Ngari mu ne ko bu ngeen ñaanal sama barke du ma ñibbisi ci géej gi lay des waaye da ngeen maa xeeb ma rocc mbuutum alxuraan li ciy mayee ka nangoo yóbbu ko ci géej gi yóbbaale ko di ko def ci xës di may tàgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bind naa ci njol màkk juróom-ñaar fukki bërigo ak juróom sëf ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lépp ci xasida yi ci alxuraanu karim daani ko Mañaaw mu ne ko Silla mu ne ko ana sa baay mu ne ko faatu na Sëñ Tuubaa tekkaa ni Mañaaw loo xàmmee ci sa baay loo xàmmee ci sa baay loo xam te boo ko xooloon xàmmee ko mu ne ko xanaa
perkal ba ñu ko sàngi day maa ci bind suratu yaasin ba saar wa yegg ci innama amruhu isa arada say an yaqul loo kun fa yakun fa subhanallahi bi yadihi malakutu kulli shay'in turjahuna sadaqallahu alazim nee na mu ni ko loo ci jublu mu ni ko dama bëgg yàlla yërëm ko ci bàmmeel ndax yaasin la bàkku yàlla te xam nga sëñ bi ëllëg kenn du mën a lay ci kanam mu yàlla ndax suñu borom nee na bu ëllëgee dama lay téye làmmeñ wax looy cër wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun suratu yaasin moo tax sëñ Tuubaa rek ñu mën a dimbali Sëriñ Tuubaa nee na bi mu ko waxee loolu mu ne ko damaa bëgg yàlla yërëm ko moo tax mu bind ca càngaare suratu yaasin nee na Sëriñ Tuubaa ne ko ma ñaaw mu ne si la mu ne ko jógal dugg ci biir néeg bi nen ma mu ne ñu bokk waxtaan ma ak yow bu ñu waxtaanee dinaa la gindi sëñ ma ñaaw ñu bëgg ne saraax ci biir néeg ba dem bay toog ci lal bi mu fekk ci néeg bi muy lalob xay sëñ ma ñaaw geesu nooy jooram gis ci bopp lal bi ñu wékk ci càngaay li mu sànge woon baay bi mu tooy xipp ak mbind mel ne léegi la ci bind yaasin mu xool ko mu tooy xipp ak mbind mu xam ne lii moo ko bind ñu ni wala toog ci lal ba mu baxañ càngaay la ànd ak tiitaangeem raam lafañ ñëw sukk ci kanamu Cheikh Ahmadul Xadim ne ko giñ naa ci lislaam ni yaa man ci àdduna Sëriñ Tuubaa ne ko bar sax gën ji maa fa man ma ñaaw ñu ni ko silla mu ni ko lii mu ni ko sama càngaay bàyyi loolu maa ko bind Sëriñ Tuubaa ne ko ma ñaaw yaasin surtout yaasin baax na lool waaye daa am lu ko gën a gaaw ma ñaaw ba ngay yoor sa baay ca pax ma maa nga ci diggante lambar nag maa yomba nee na ni ko ba ngay dugal sa baay ca pax ma maa ko nangu sama ñaari loxo yi tabbal ko aljanna mu ni càngaay li def ko muy seere sama diggante ak say bokk su ma la ko mënul doo ko mën a gëm moo tax moom la càngaay li ma ñaaw sa baay dem naa jëne maa ko fa yóbbu ma ñaaw soom tali fu mu faatu mën naa ko yóbbu àjjana man Xaadimu Rasuul daane ko ma ñaaw si la mu ne ko si la mu ne ko yéen a ngi may tudd di tudd seen bopp waaye ma ñaaw ñi may tëkkaleel ñi ngeen may tëkkaleel ma ñaaw mu ne ko si la mu ne ko sama diggante ñi ngay tudd di ma tudd nopp du ko digg fas du ko dox xalima du ko bind tànk du ko dox sama diggante yéen bay néew bay néew la maa buxuloo sama diggante mooy yéen ma ñaaw manding la yàlla gërëm na mag Rasulullahi bu yàgg Adama ak Awa bi ngeen bokk soog a ñëw yéen Adama ak Awa bii nag ku ci bokk ku ne seytaane la man Sëñ Tuubaa ne seytaane man dong maa ko të man ko waxee loolu Sëñ Musaa Ka wala fal ne ko nee na sëriñ ma ñëw si la mu siiw mu kaang ma ba woon na ay daara ni Bamba ñaang ma seen Bamba jox ko tas door yooyu jox koy daaru loolu koy murid mu gën faa waaru Sëñ Tuubaa liñ doon bañ te mu def ko mooy lan bëgguñu woon yoon mu yokkute yaa bi mu ñëwee seexal na góor ñi biñ ko wàccee njëreem moom Sëñ Tuubaa 1902 mu wàcc njëreem mbooloo di bàyyi ko fu ne borom xam-xam yi di ko ndokkel si wëlli yi di ko ndokkel si sëriñ si di ko ndokkel si talibi yi di jublu si yoon wi yokku te yaatu tubaab yi mer jëlee ko njëreem yóbbu gànnaar biñ ko yóbbu gànnaar 1903 Sëñ Tuubaa dem gànnaar adduna bi màbb jëm gànnaar di siyaare yi Xaadimu Rasuul gànnaar ñu yóbbu ko Sarsara dem na tonton Muxsin dem na foo xam ne fu ñuy wax fu ñuy wax ci gànnaar buti limite dem na buti limite Sëñ Tuubaa dem Jorooriya ak Atar jubbu nañu ko ci gànnaar foo xamante ne ndox ma boo ko génnee ci robinet yi day saxar ndax tàng yóbbu nañ fa Sëriñ Tuubaa waaye ci biir gànnaar moom Sëñ Tuubaa nekk dafa ba Rasulullaay feeñu ko fekk ko fa te Sarsara ni ko fii ku la fi siyaar man njol màkk maa ko yóbbu aljanna ndax sa yërmande ak sama yërmande ku la siyaare fii Sëñ Tuubaa ni innal lasina illa Sarsara xat xasadoo siyaaratin faaraxoo daaray ni aw saara hamdi wa shukri li man kulli bihi saara dafa yi dañ doon soxtu illa Sarsara Sëñ Tuubaa nekk gànnaar ba mujj naa nag di ko nattu Sëñ Tuubaa bi ko sori fii nattu li tax ñu dem nag ba xam ne Sëñ Tuubaa mii faaw nag nu bàyyi ko mooy mbooloo mi dëkk daf di jébbalu tubaab yi mer xamatul nag nu ñuy def te naar yaa ngi jébbalu taw na benn sëriñ bu ko mas ni ko wax di waxtaan ak moom ba mu yàgg Sëriñ Tuubaa ni ko lan nga mun ko sërif piir la boo ko lam-laamee xaaral ma woon la daal di jël seelu yàpp moom sërif bi laxas ko ci loxoom booyal furno di ko lakk ci kaw loxo yi di lakk yàpp wi ci kaw loxo yi ba yàpp wi ñor mu lakkar ci ko ci loxo yi di ko lekk di woon Sëriñ Tuubaa ni sërif laa Sëriñ Tuubaa ni ko sërif nga waaye dafa des daal di ni ko nañ ma taal am ab sébb lu mel ni ay ngànj ñu taal ngànj yu mag Sëriñ Tuubaa nañ may xaruntu laa biir ñu jox koom xar Sëñ Tuubaa raay xar mi ba mat ko ci xal yi mu dugg ci biir ngàññ miy tàkk xar miy tàkk ci biir ngàññ miy tàkk di tàkk ba génn xar mi am kawar sax lakkut ci moom Sëñ Tuubaa ni ko sërif bu laalee dara du lakk lu ko laal du lakk sërif ni lay mel
daañu ko man lu ma laal du lakk lu ànd ak man ci julli du lakk nekk naar baa ngi bëgg dindi waxi sëñ bu ma sëñ Tuubaa yi li sëñ Tuubaa ni ko ku ànd ak man ci julli doo lakk xam nga doo lakk ak doo dem sawara du benn doo lakk ak doo dem sawara bokkut sëriñ bi bàyyi ba nu julli tàkkusaan mu jël dogu yàpp wu tooy tàbbal ko ci jiba ji ñëw ànd ci julli gi ñu julli ba sëlmal sëriñ bi dem boyal fur nu jël dogu yàpp woo di ko lakk ba ñuy nodd tuuti dog wi si deret rek mu laxasaat dog ci këyit ñëw di ko xibaar si borom Tuubaa ñëw ba jub ko sëñ Tuubaa fettasu ko daal di ko fettasu ne ko dellu fa nga bàyyi ko woon dog muy bëgg a xibaar si boo koy lakk pënc bi yàlla du lakk mukk ndax julli gi ma doon julli ci tàkkusaan mi ngoon sa jiba ji bi ngay julli daal ni ko da ngaa bëgg a wedd ne ku ma julli du lakk ku ma jiite julli doo lakk man sëriñ ba soo ko gëm nag loolu ci sëriñ Tuubaa ñuy jébbalu nag ci sëñ bi mag bi waaye jébbal googu moo tax tubaab yi mer bëgg faa julliwaat sëriñ Tuubaa ñu ni sëriñ Tuubaa juróom-ñetti at ci géej gi ñëw njaareem jëlee la njaareem indi gànnaar nga ñëw gànnaar ñu bëgg te lay fee jëlee foo jëm sëriñ Tuubaa ni xanaa fa ñuy bañ te bu ma fa yóbboo la ñuy bañ yokk ñu ne ko fan mun a njaareem raamoo masiri ilaa Jurbel la daan na sa sin law ayoonoo sirra maa fii séeri maaraamu ku ma yóbbu njaareem ma seexal góor ñi ñu ko tax mu ni fa séeri mawtu laa man naasu aw wa asam wa innahu li ibxaar wa isaaro bu ngeen mu yóbboo njaareem ku ma jege ma seexal la def na ko rakkam ju baax jee nekk Daaru Musi maam Cerno Ibra Faati sëñ Tuubaa ko tofal mbooloo maam Cheikh Anta Mbàkke borom dërëm ak ngërëm mësta ko fekk ko mësta bay xamoo nu ñuy téeb gopp xamoo nu ñuy jaamoo yàlla mu seexal ko ku mësta liggéey mu jox ko alal fekk Cheikh Amadou Ndoumbe Mbàkke mu jox ko mbooloo jël Cheikh Rafal def ko lingéerub lislaam moom sëriñ Tuubaa jël maam Cheikh Issa jenn borom njeen ak lagan tofal ko mbooloo ñu ànd jëm àjjana te kenn mënu koo faj sëriñ Tuubaa defar na góor ñi adduna dig leen àjjana te dig àjjana gi gis nañ ko fii ci adduna fi ndëgg te demagunu fenn xam nga dem na ci géej gi sëñ Tuubaa ba toll foo xam ne góor mu soit toll xool lim bind sëñ Tuubaa foo ko làmb daj ko dani dem na ci géej gi ba mujj boo julli bu bëggee xool fu penku féete yàlla ne ko foo sànni kabar baax na boo jubloo soowu sax ma war nga kaaba gi mu jàkkaarloog yow sax dil hajja ilaahi tayyaa wa sawra wal jawaala fii ka hayyaa sëñ Tuubaa nag bu neexee sax jublu soowu kabar yàlla wëlbati kaaba gi màkk mu jàkkaarloog man léegi toppatuma kaaba gi way topp fu ma jëm mu ànd ak man boo ko weddee li mu am sëriñ Tuubaa yàlla nañu ko yàlla fayal dafa dem ci ay nattoom ba nga xam ni tubaab yi dem nañoo moom ndax bëgg koo faat bëgg koo génne àddina tubaab yi dem nañoo sëriñ Tuubaa ba gas kàmbug ñeent fukki ñay ak ñeent ngir dugal ci Xaadimu Rasuul ñeent fukki ñay ak ñeent tëj ko ba ci biti daal di koy jël lu mel ni laltu teg ko ci kaw jël lañ ko gasee di ndoog suuf sànni ci àll ba woo sëriñ Tuubaa ni ko kaay toog fi lañ laa soxla waxtaan sëriñ Tuubaa ne ba mu demee ba jub pax ma Jibril ñëw ni ko déey ko ni ko yàlla nee na foofu nga jëm boo toogee dem ci biir waaye nag mënoo caa ñàkk a dem ci biir ndax xasida gi ñuy wax miimiya ak waxaan yi afiisun foofu nga koy liggéey ci biir pax ma sëriñ Tuubaa ñëw toog ci kaw dugg ci biir ñu defee na ca daara njaar da koy suul maasale ko sëriñ Tuubaa gëdd daji xalima ji nee na mu lëndëm ci biir doomam ju baax ñëw def fa lu mel ni làmp di ko wéttali muy Cheikh Abdourahmane Mbacke borom dër bi di wéttali sëriñ Tuubaa